mu ni ki jël jëmmam xañ ko yàlla topp nit lépp naa ko fi dinaa ci dellu siwaat wax ko al jismu abidun wax naa ni ku génn sa kër dégg médecin boo xam ni li nga yëg ci sa yaram moo ci mën ñu tegtal la ko ba sam xel nangu ko nga seeti ko fexe ba laaj consultation luñ ca war a fay ñu ni 25 000 francs CFA nga yóbbu ko te ki ngay seeti yorul wér yàllaa ko am te joxoo ko 25 000 yi nga dem toog ci cabinetam inscrire mu ubbi bunt bi xamul noo tudd xamul foo jóge xamul ku la jur mu ni le suivant nga dugg taxaw di ko xool mu ni la toogal nga toog mu ni la lan la nga wax li ngay jàmbat yépp nga pare mu ni la summeekul ngay mu kallaf mu mag la walla nga mag ko te ba ngay summeeku ci kanamam amuloo benn arrière pensée ndax war nga summeeku ci kanamam nga pare mu ni la tëddal muy ndigal nga tëdd mu jël loxoom di ko teg ci sa yaram fu ko neex di la laaj ngay tontu te tegoo ci baat nga wàcc mu ni la solal sa yére muy ndigal nga pare mu ni la toogal foofu la lay doog a laajee sa tur bind ko ci ordonnance bi bind ca la ko neex ne la na nga ko jëndi te ba ngay génn la mu bind mënoo ko liir xamul paas bi la indi ndax mën na laa delloo xamul ordonnance bi li muy jar ndax mën nga koo jënd mu teg ca ne la bu amee 3 mois nga dellu si fi muy ndigal bi nga xam ne moom nga yóbbaale sa kër nga génn defi yitte ci ordonnance bi ba am ko dellu ca kër ga di ko jëlee na mu ko santaane te jamono boobu ngay jël garab yi na mu ko santaane yaa ngi faat julli ca na ko yàlla santaane te woowu la benn yoon di seet ba xam ndax yaa ngi tane xamul sax ndax dee nga ci diggante bi ñu tàgge la walla déet ndax bu rendez-vous ba jotee ñëwul rek la ñuy wax mën na am rob nañ la bu yàgg mu ni la dans 3 mois nga dellu si fi te fàttaliwu la benn yoon rendez-vous bi nga takk ko ci sam xel te li la yàlla sant ci biir jaam ya ci say biiri bokk nga di ko fàttelu xanaa doo dimbala diw nga ni moom de dafa waxul dara 3 mois yi passé nga jóg dem fa 8 heures du matin waaw sëriñ bi ku mën a toppee noonu alal jooy sàkku ku mu newul ci loxoom luy sa xalaat ci ki lépp nekk ci loxoom wal jismu abidun Cheikh Alxaaji Malik nee na kooku li ma koy ñaanal ixfir li ummatihi warham bi ummatihi arrahmatu laa koy ñaanal koo xam ni nga mel loxo kenn dugg ci lépp sotti ba bi ngay màgg yëgoo ni yaa ngi màgg sa lépp sotti nga randal yàlla ni budul woon ak diw Maodo nee na kooku maa ngi koy dagaanal sutura ëllëg wastur laha sitru dunubi nee na ki nga xam ni nag dafa topp bakkanam ba dee bett ko mu rëccu lépp te xam ni li war a ñëw na Cheikh Alxaaji Malik nee na kooku jabrul kusuuri maa ngi koy dagaanal yàlla li yàqu bala muy yegg ci loxo yàlla yàlla na lépp defaruwaat moo tax mu ni igfir li ummatihi moo tax mu ni problème bi li koy régler yowmal qiyaam ñeent la al maghfiratu war rahmatu wa sitru dunubi wa jabrul kusuuri moo tax mu ni igfir li ummatihi warham bi ummatihi wastur bi ummatihi wajbur li ummati sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam